Ndeye Khady Ndiaye nekkoon patron Sweet Beauty fu Adji Sarr doon liggéeyee moom ay avocat jot nañoo interjeté appel ci mercredi bi maanaam di sàkkuwaat njur ñu ubbiwaat dossier bii di Sweet Beauty bu ñu sukkandikoo ci pressafrique.com. kii di maître Moussa Sarr bokk ci membre pôle avocat bu ancien patron bu Sweet Beauty bi di Ndeye Khady Ndiaye dëggal na xibaar yooyu. ci fàttali kii di Ndeye Khady Ndiaye chambre criminelle bu Ndakaaru moo ko condamné woon ñaari atu kaso ferme teg ci ñu daan ko ndàmpaayu 600 000 boole ko dommage et intérêt bu tolloog 20 millions de francs CFA mun na ko fay kii di Adji Sarr.